أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokki jullit yi bokki taalib yi noo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ñu doon wax ci Daarul Mannaan ja ak ya nga xam ne moo fa xew ci mbaaxaan ja ak tubaab yi lettre yi doon bind ak rapport yeeg yu mel noonu léegi nag ñu war a jeexal wax jooju ca bànd bee wax na andi nañu lettre bi nga xam ne moom la gouverneur général bind sëñ bi ak li ko sëñ bi tontu ci mujj gi avant sëñ bi jóge Daarul Mannaan ak ni sëñ bi jóge foofu ba dem gànnaar bu ko defee nag day am solo lool nag moom mi nga xam ne mooy mbaaxaan bu ñuy natt li ci biir yow mi koy déglu da ngay jàpp ne mbaaxaan moom daa continuer ci melakaanam boobu ba tax jébbaluwut wala yu mel noonu nga xam ne sa xol mën naa jeex ci moom wala yu mel noonu te fekk nag addina moo bindoo noonu su ko defee day am solo lool it ñu wax moom mbiram naka la mujje waaw ndax mujj na tuub mujj na rëccu mujj na génn ci yooyu mu nekkoon yëpp doonub taalibe ñëw ci sëriñ bi daat koy jox boppam nekk murit comme ni ko taalibe yi yëpp nekkee te loolu wax dëgg yàlla day am solo lool te it day bokk ci maandut soo nettalee loolu ak moom rôle ya nga xam ne sooy na ko ci njëlbéen nga ngir ñàkk xam ak it loo xam ne dogalu bu yàlla la bu ko defeet comme loolu mooy ak njëlbéenam na mu mujjee ci sëñ bit loolu da ciy am solo su ko defee ñu leeral ko moo tax it ñu dabaatal ko ci band bi pour leeral ni mu jébbaloo ak ni mu dikkee ndax loolu ku jàng histoire du l'islam xool ku mel ne Seydina Omar avant muy nekk ab jullit bari na ay mbir yu bari yoo xam ne daan na xew ñu bari ci jàmbaari lislaam yi avant ñuy nekk ay jàmbaari lislaam ci jaahiliya la ñu nekkoon daan def yu doy war waaye bi ñu tuubee dugg ci lislaam dugg ci lislaam ak seen taxawaay yu day daal di effacé la jàllul lépp kon day mel ne mbaaxaan nit mën naa dugg foofu moo tax it day am solo ñu leeral ci loolu kon ñu jeexale ko fii rek ci nga xam ne ci lay waxe ci mbirum mbaaxaan ak bi mooy bi sëriñ bi demee gànnaar ba def fa at yam fa def ba jógewaat fa nag ñëwaat Sénégal bi mu ñëwee Ndar nag foofii nag la mbaaxaan jébbaloo moo tax mu ne acheikhu radiallahu anhu fi Ndar sëriñ bi mi ngi Ndar mu ne nag sëriñ bi ñëw na Ndar guddig dimanche ji ñaar fan ak juróom-ñett ci weeru gàmm ba mu ñëwee mi ngi wàcc ci ab taalibe bu dëgg boobu di Cheikh Ibra Fall foofu daal la dal ca moom ci foofeet maanaam ci la sëñ bi yebale kenn ci taalibe yi nga xam ne moo àndoon ak moom ñu koy wax sëñ Mouhamad Hafsa sëñ bi yebal ko Daarul Manaan pour mu wax maam Thierno di rakki sëriñ Touba mu ñëw wuy su ko Ndar maanaam mu ñëw Ndar bi nga xamee ne nii maam Thierno ñëw na ci sëriñ bi ba toog ak sëriñ bi la am ku ñëw di wax sëñ bi naa ko Cheikh Ibra Fall de mooy yëglu ba xam ndax mën naa agsi waaw bi mu waxee loolu sëñ bi ne ko bisimilah mën naa ñëw bi mu ñëwee moom Cheikh Ibra mu daal di wax sëñ bi ne ko kii day mooy mbaaxaan waaw léegi maanaam sëriñ bi ne ko bisimilah mën naa ñëw waaw maanaam Cheikh Ibra moo wax sëñ bi ne ko mbaaxaan de la àndal sëñ bi ne ko bisimilah mën naa ñëw daane xaj na yàlla bëgg ci moom aw yiw waaw loolu sëñ bi wax Cheikh Ibra mbaaxaan daal di ñëw ba mu ñëwet mi ngi soloon am mbaxana mu daal di summi mbaxana mi mu soloon seen mbaxana yu ñu daan sol mu dindi mbaxana ma ngir warmal sëñ bi ak it ngir wàcce boppam ba mu ñëwee mu daal di nuyu sëñ bi daal di saafante ak moom waaw léegi nag Cheikh Ibra Fall daal di dugg ci biir wax ji léegi daal di tàmbali di wax nag sëñ bi di ko leeral ne ko daal mbaaxaan daal tey dafa ñëw pour tuub ak it rëccu lépp loo xam ne da koo defoon avant dafa ñëw pour rëccu lépp loo xam ne da koo defoon avant te it nag moom diirub boobee nga xam ne loolee xaw ne ci Daarul Mannaan la ba fi mu ne nii ci ay coona ak ay jafe-jafe rek la nekk waaw moo tax nag mu ñëw ngir rëccu moo tax mu ñëw ngir tuub bëgg daal nga jégal ko su ko defee mu daal di mën a jébbalu doon ab taalibe mu daal di wax ne nag noonu la mbaaxaan daal di jaayante ak sëriñ bi daal di doon ab taalibe bokk ci muriti sëñ Tuubaa yi léegi nag sëñ bi daal di changé aw turam daal ko joxaat weneen tur waaw weneen tur yu ñu ko joxaat mooy Abdul Xafoor yàlla def nag mbaaxaan daal di mujj nekk ab Baay Faal bokk ci taalibe Cheikh Ibra Fall yi
kon noonu la mbirum mbaaxaan nekk di tëddee moo taxoon ñu ne nañ ko andiwaat ci bànd bi pour leeral su ko defee yow mi déglu nga soo dégloo njaal benn ga ci nam ca doxe nga xam ne loolu dogalub yàlla la nga xam ne mbir yi noonu la te waaye nag fii daal la mbaaxaan mujjee waaw kon nag nu yamale foofu bànd bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu